lool loolu taxoon mu ne woon borom Daaru Muxti neel taalibe yi ko bindoon sax leetar baa ngi fi bu ma benn taalibe yutati daray alali àdduna te fekk mu amee bor maanaam amee àq ju mu war a joxe ndax mu ne yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgg ma bu ëllëgee muy xisaab koo xam ne man maa waral loola ndax man la yutoon alal joojee kon nag xeetu bor ak àq moom mat nay moytu lool bor nag moom dafa diis ba àgg ci yonente bi ci njëlbeenam sax ku masaa amee bor bu faatoo du ko nangoo jullee lu may kenn wax ne gàddu naa bor bi maa koy fay mu door koo nangoo jullee gannaaw bi lislaam taxawee ba dëgër nag ba ñu amee alal ju lew ji bàyyi ko ca yéefar ya la tàmbali ku faatoo ci jullit ñi bàyyi ay bor moom yonente bi moo koy fay jullee ko moo tax kon lépp lu aju ci bor ak àq rek ab taalibe ab jullit war na koy daw bu baax a baax la mu man li am solo rek mooy taalibe bi di jéem a sellal ba lépp lu muy am ame ko ci anam gu set wecc gu dara sikkut gannaaw bu fayee bor yi ak àq yi mu amee yépp nag lu mu ca jox sëriñ bi rek boppam la ko dawalal foofee te sëriñ bi moom nawul ab junni xeebul dërëm ndax yàlla rek tax muy nangu nee nañu am na bu sunu maam Cheikh Ibra Fall dafa andi woon ab junni am ku bay woon amul ca mbay ma lu may benn dërëm mu andi ko ñu tase fa sëñ bi ne dërëm bii wecc na junni bii li ñuy fay borom junni bii la ñuy fay ki andi dërëm bii ndax ki andi dërëm bi yéene woon na ab junni te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay